salaamaaleykum bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Xaadimu Rasuul ana fu nuy jaar ba dem te dun réer ca yàlla may buur te ndok yi dun gaar maa ngi jooy yi xol ci diine mi tonku sariya ak sunna ak xaqiiqa di sanku te ku jóg ngir di wax lu baax dañu koy jam ala lay tax nga samp mbir di ca am ndam jonga mag buur akub sëriñ lu ko neex def boo amul tus te gën bindeef yi du leen saf naqar ak tiis wu tar la mbaa jëna saa xol jàq ak jaaxle jax-jaxal na samam xel te ku gëm yàlla gëm yoneen ba di way xam ca sa wax ak sa jëf la ñuy xame say kem juddu ba xam-xam ak xalaat ya su dul yiw mënatoo def ci diine ngor lu ñu fiy naw li ma jaaxal xam-xam da daa sange as gor di saqal ngëm di saytu diine di ful cër li ma jaaxal ci ker sa ngor lañu daa raw xam-xam ak xel te ñàkk yar du la tee sew ana liimaanu wal islaam ma ñu tànnal kuy jullit wal ihsaanu tey ku fi sellal ana xam-xam lu muy jariñ ci ku jàngul lu du wax yoonu njub wa tey joxe tegtal te boroom xel bu xàmmiwul njariñ ak lor dëgg ak fen xalaat yu xóot du ko tee wor koo fi gis muy damoo juddoog rëyu askan xam-xam ak xel mu xóot jëfoo taxu laa gën ab sëriñ léegi ay biram jara càmbar ngir jamaak or bi rax përëm ba ci xànjar bëgg noo rey ci maam yu baax te jëfoo tus ci ngor ak diine mbaa cosaan lu fi kenn gis ku fi bokkaale yàlla jàppe ko ab dof bu fi nekki werante yàq ca say jëf te ko xas ab yonent xam nga ne daa bew wala saytaane nax ko ngir pexe yaa sew la waral nit di woote bañ di ko topp yàlla ak yonent ba jiitu ca ñépp gaa yi jóg jot na mer du te dese am xel alxuraan ak hadiis yi doy na ci tegtal xam-xamub mbaax ba mag ña tànn fi daa jur toppe ngir yàlla tey dagaanu ba am cër li ma jaaxal ci doomi sun sang yi tey ñàkk ngor ñàkk diine kenn jëru ca roy li ma jaaxal ci sun kilifa yi ñoo raw seen njaboot gaa ngi yàqu kenn jëfatul yiw damu ngir xam-xam ak xel ak juddu lay bañ ngir ma nooreek jaloore wax dala koy xañ bu ma kenn xool te noon ya soppe bi daa mer te ku wax dëgg noon yi jóg bëgg koo cor kersa ngëm diine ngor gi tey amatul njëg jamono yàqu noon yi jekku nu dun jag maa ngi tuub sant yàlla muñ te fexe daw te fu may jaar ba raw ne noon yi danoo gaw maa ngi ñaan saa boroom musal nu ci ay wor àdduna ak saytaaneek bakkan mi nu xañ cër nangu sun jëf te ful ko fay nu ko aw yiw may nu barkeek ngëneeli mbaax ya ñu daa naw allahumma salli ala sayidina muhammadin